Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mosaan jóg di julli fajar ay dégg yoo xam ne da ko daan tegal ci diggante kër foo mos a tool da nga koy séen. balaa ngaa mos a xam ni Muhammad moo rafet mu xare di ba ñëw. xare ji ba ñëw ba toog ba soxnaam mi wër ko bay tekk njañ yi. bu mosaan di xare ji day jël karaw gi di ko taxañ. si xare ji ba ñëw nag ba toog si piliyaan bi ba soxnaam mi wër ko tekk kii yi ba mu yëngal bopp ci nga xam ne Muhammad moo rafet. Muhammad lexe bi yàlla da ko tëggee urusu marjaana urus or boo xam ne pour nga gis leen foog nga dem àjjana. moom la yàlla tëggee lexe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu mosaan di wax sàkkar yàlla ba daa am leer di ci daan génn di wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah su mosaan di wax de wax sàkkar yàlla ba day wax leer googu di génn si sàkkar yàlla bi da daan sarbal yàlla ak moom Muhammad jëmmal ji. Bilaal bu njëkkoon buñ daan mësa di noddu dañuy làkkatu te ay Omar dugal dugg ci lislaam xam nga Omar yàlla da koo mayoon jëm doole joo xam ne jaaseem ji li muy posé si doole ngi mel ni bërigo ndox. bërigo booy jël duy ci ndox ba mu fees tëj ko gàtt ko di xeex. Omar noonu la jaaseem tolloo ci doole. bis bi dugg ci lislaam nag Bilaal dafa neexoon baat suñu mësaan di noddu dañuy lënu mais Bilaal dafa neexoon baat kooku dafa mu day nodd nii rek Omar déglu ko dégg nodd bi rek mu dugg ci xolam Omar ñëw génne ko si biir xuru mi noddee génne ko teg ko ci kaw montagne bi ni ko noddal ba fi sa baat yam Bilaal yuuxu noddu yéefar yëpp danoo daw bis boobu pour ñëw faat Bilaal du ñëw fekk Omar parce que Bilaal ñëpp a dugg ci lislaam ña ko fekke ñëpp ndax ragal ngeen ragal Omar moo tax ñu naan Omar ostutoo Bilaal nodduloo Bilaal ba mboolem kër bi di jàll sa Makka doo tooy ñu bëri dañuy wax Babacar Sadiq moo njëkk a gëm Rasulullah danoo juum Xadijatu moo njëkk a gëm Muhammad moom moo tuub doon jullit gëm Muhammad doon aawoo ñaareel ba Ababacar Sadiq naa Ababacar Sadiq bi mu jébaloo ci Muhammad da koo jox alalal ak njabootam daa yëkkati alalam yëpp jox Muhammad ak njabootam ni ko yoneen sa alal ak sama alal sa njaboot ak sama njaboot ndax yemal xiyaam yaa rambu jaam Aliyun moom dafa jéngu jaamu jinne yi moom daa jéngu jaamu ay jinne ndax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Omar bu tànk jugee junni daan moom bu ma sànni xeex bu nee nii ale junney dee junni bakkanay rom retour junni dee bu fas wa yëngoo sax junni day daanu fas jumaam jooju boo fa julee benn rakka wicc na junni rakka asaanir Muhammad lu waay jàpp na bi gën ala kullu fanni